asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada léegi ñu jàll ci patente yi bi nga xam ne moo ñu concerné ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe Codice de la Strada bi. Patente bi ñu koy wax patente di catégorie B. boo xoolee ci patente yi ñu jàll yëpp moo ci gën a gudd sax leçon, mais bii moom damay jël sama temps expliquer ko rek. mu ne permette di guidare day commencé ci wax yan véhicule nga ci mën a dawal boo yore patente bii da nga ko war a bàyyi jàpp bu baax a baax yan véhicule nga ci mën a guidare. moto véhicule yi li ñu woowee moto véhicule yi moom la def entre parenthèses tricicli yi, quadricicli yi, motocicli yi, questi ultimi yi nga xam ne ñoom la lim ni solo fino a 125 centimetri cubici bu mu ëpp 125 centimètres cube ba pare 11 kilowatt ma solo in Italia, waaye nag Italie rek nag Italie lañ la permettre nga dawal leen ak patente bii. Permettre na la nga dawal autoveicoli yi per trasporto di persone e di cose. Autoveicoli yi boo ko déggee mooy véhicule boo xam ni almeno gën kaa tuuti am na 4 pneus ba pare am moteur. waaw mais nag quadricicli yi bokku ci. quadricicli am na 4 pneus am na moteur mais bokkul ci autoveicoli yi. mu ne patente bii daf lay permettre nga dawal autoveicoli bi nga xamante ni pour transporter personne la lay doon, comme nga transporter ay nit particulier wala transporter marchandise. Anche autocarri e autocaravane, même bu dee autocar la wala autocaravane mën nga ko guidare ak patente bii. waaye nag kon non più di 8 persone bu mu transporter lu ëpp 8 personnes oltre al conducente ak chauffeur bi muy 9 maximum. patente bii mënut a dawal véhicule bi nga xam ni li ci nekk ci nit ëpp na 9 personnes. e aventi massa complessiva a pieno carico fino a 3,5 tonnellate ba pare poids maximum lépp bu ko boole mu cariqué ba pare bu mu ëpp 3,5 tonnes. waaw patente bii boo ko amee gis oto boo xamante ni lim cariqué moom oto bi lim cariqué lépp ëppal na 3,5 tonnes bu ko dawal mukk ndax mënoo ko guidare. Anche trainanti di un rimorchio leggero, même bu fekkee dafa lonk ab remorque bu oyof sax boo xamante ni ëpp 750 kg. si possono trainare anche rimorchi non leggeri. mu ne mën nga sax lonk tamit remorque boo xam ne non leggere bu mag la, a condizione che tutto il complesso non superi la massa di 3,5 tonnellate. mu ne na fekk rek complesso, boo déggee complesso mooy oto bi ak remorque bi boo leen boole ñoom ñëpp complesso la tudd. mu ne complesso bi bu mu ëpp 3,5 tonnes. moom daal patente bii boo ko amee waroo dawal lu ëpp 3,5 tonnes moo xam oto la boo xamante ni ëpp 3,5 tonnes wala oto ak remorque boo leen boole bu mu ëpp 3,5 tonnes. bu ko ëpp rek mën nga dawal ak patente bii. mën naa guidare tamit mezzi adibiti al servizio di emergenza, véhicule yi nga xam ne emergenza moo ko tax a jóg. avente massa complessiva pieno carico fino a 3,5 tonnellate. gis nga toujours moom day ñëwaat véhicule boobu bu mu ëpp 3,5 tonnes a pieno carico. mën naa dawal macchine agricole anche eccezionale, même bu dee macchine agricole eccezionale boo demee ci tool yi dañuy gis macchine agricole yoo xam ne mooy gësam garab gi wala mooy machine yoo xam ne ci tool la ne pare di liggéey comme nit. machine yooyu eccezionale la tudd, macchine agricole eccezionale. boo yore patente bii mën nga ko guidare. anche macchine operatrice tamit mën nga ko guidare kon non eccezionale bi nga xam ni du eccezionale tamit. macchine agricole eccezionale mën nga ko dawal, mais macchine operatrice moom non eccezionale ngay guidare ak patente bii. che non devono superare la massa di 3,5 tonnellate, bu mu dépassé 3,5 tonnes ci massa. mu ne abilita anche alla guida dei veicoli che si possono condurre con le patente A1 AM e B1. mu ne permettre na tamit nga dawal véhicule yi nga xam ne mën nañ leen guidare ak patente AM ak B1. consenti di guidare daf lay permettre nga dawal ma solo sul territorio nazionale, waaye loolu nag Italie dong la mën a amee. I veicoli che si possono condurre con la patente A1, véhicule yi ñu mën a dawale patente A1 boo yore patente bii nekk Italie véhicule bi nga xam ne A1 moo koy dawal mën nga ko guidare. può conseguire la patente bii chi ha compiuto 18 anni di età. ki nga xam ne am na 18 ans mën naa wuti patente bii. patente B1 16 ans la, patente bii 18 ans la. la patente di guida di categoria B, patente bii ci boppam prevede limitazione di velocità e di guida per i primi 3 anni della data di superamento dell'esame. mu ne boo ko amee dafa am ay limites yoo xam ne daf la koy indil yow mi nga xam ne da ngay soog a am patente bi te amagu 3 ans. yow neopatentato ni lay tuddee. am na limite yoo xam ni yi gars yi war a daw yow am nga say limite bopp. limite yi mooy
limité di 100 km/h in autostrada bu dee ci autoroute au lieu de 130 yow 100 mooy si limite. 90 km/h bu fekkente ne strada extraurbana principale la au lieu de 110. Detrazione del doppio dei punti point yi nga xam ne moom lañ la war a dagg tamit boo defee infraction bu doon benn point yow ñaar lañ la dagg, bu doon ñaar ñeent la, bu doon ñeent 8 lay doon nga bàyyi ko xel. Doppio bi toujours la ñuy dagg ki nga xam ne patentam amagul 3 ans. È valida per 10 anni moom 10 ans lay vale per chi non ha superato 50 anni ki nga xam ne amagul 50 ans moom patentam 10 ans lay chaque 10 ans lay def conferma moom toujours baatu conferma du wax rinnovo mais conferma lay wax loolu mooy rinnovo ah. 5 anni per chi ha un'età compresa tra i 50 e 70 anni ki nga xam ni ay atam mi ngi toll ci diggante 50 ba 70 ans moom 5 ans yu ne da ko war a renouveler da war a def conferma. 3 anni per chi ha superato 70 anni ki nga xam ne ëppal na 70 ans ak 70 ans moom 3 ans rek chaque 3 ans da ko war a renouveler. È rinnovata alla motorizzazione civile mu ne motorizzazione civile moo ko renouveler se il titolare è ancora in possesso dei requisiti fisici e psichici richiesti bu fekkee nit ki mi ngi ànd ak wér-gu-yaram ak xelam. waaw nit ki bu demee patente bi jeex yenn saa yi ci quitte ñu ne la préfet bi moo ko renouveler wala ñu ne juge bi moo ko renouveler non motorizzazione civile moo ko renouveler bu fekkee nit ki mi ngi ànd ak xelam ba pare wér-gu-yaram tamit mi ngi ci moom maanaam feebar boo xamante ni tax na ba mënut a dawal wala mu tàggu xelam kooku mën nañ ko renouveler patente bi am. ñëw ci demande yi moom ay demande am sax moo gën a bari boo xoolee par rapport ak yi nga xam ne ñoom lañ passé. bu njëkk bi mu ne la patente di categoria B abilita a condurre gli autoveicoli di massa massima autorizzata non superiore a 3,5 tonnellate destinate al trasporto di non più di 8 persone oltre al conducente mu ne patente bii da lay permettre nga dawal autoveicoli yi nga xam ne seeni poids maximum bi ñu autorisé ëpp 3,5 tonnes te transporter lu ëpp 8 personnes ak chauffeur bi maanaam du transporter lu ëpp 9 personnes. beneen bi dafa woon la patente di categoria B abilita a condurre le autovetture mu ne daf lay permettre nga dawal autovetture anche se trainanti un rimorchio leggero même bu fekkee ne dañoo lonk ab rimorchio boo xam ne bu oyof la bu tuuti la massa fino a 750 kg nga xam ne poids am bu mu dépassé 750 kg. La patente di categoria B abilita a condurre gli autocaravan mu ne da lay permettre nga dawal autocaravan di massa massima autorizzata non superiore a 3,5 tonnellate yi nga xam ne seeni poids maximum bi ñu leen autorisé bu mu ëpp 3,5 tonnes moom patente bii. da lay permettre tamit mu ne la patente di categoria B abilita a condurre le macchine agricole daf lay permettre nga dawal macchine agricole comprese quelle definite eccezionali même macchine agricole yi nga xam ne eccezionale la mën ko dawal ak patente bii. La patente di categoria B patente bii ci boppam abilita a condurre le autovetture mu ne daf lay permettre nga dawal autovetture trainanti un rimorchio yi nga xam ne dañuy lonk ab remorque non leggero boo xam ne bu mag la massa oltre boo xam ne ëpp na 750 kg maanaam 750 mooy nattukaayu remorque bu fekkee ne yées na ko wala mu tolloog moom remorque leggero la bu fekkee ëppal na ko nag bu ne oltre 750 mooy ëppal na 750 loolu remorque non leggero la tudd. Purché la massa massima autorizzata del complesso non superi 3,5 tonnellate mu ne loolu boo koy dawal tamit booy dawal véhicule boo xam ne dafa lonk ab remorque boo xam ne ëpp na 750 massa massima del complesso maanaam véhicule bi nga xam ne moo lonk remorque bi lépp boo leen boole bu ñu ëppal 3,5 tonnes bu fekkee ëpp ko rek mën nga ko guidare. beneen bi dafa wax ne la patente di categoria B patente bi ci boppam consente di guidare mën na permettre la nga dawal i veicoli che si possono condurre con la patente A1 véhicule yi nga xam ne mën nga leen dawale patente A1 ma solo sul territorio nazionale Italia mais loolu nag mi ngi mën a am rek bu dee Italie nga nekk Italie mën nga ko dawale boobu nekk Italie di yor patente bi mën ngaa dawal véhicule patente A1. beneen bi dafa wax ni la patente di categoria B abilita anche alla guida dei veicoli che si possono condurre con le patenti AM e B1 mu ne patente bi daf lay permettre nga dawal véhicule yi nga xamante ni mën nañu dawale patente AM ak B1. La patente di categoria B consente di guidare solo sul territorio nazionale Italia e se il conducente ha almeno 21 anni di triciclo motore di potenza superiore a 15 kW mu ne daf lay permettre boo nekkee Italie te fekk chauffeur bi am almeno 21 ans nga dawal tricicli a motore yi nga xam ne seen puissance ëpp na 15 kW
beneen bi dafa wax ni la patente di categoria B abilita a condurre gli autocarri di massa massima autorizzata non superiore a 3.500 kg. mu ne daf lay permettre nga dawal autocar yi nga xam ne seeni poids ëpp 3.500 kg anche se trainanti un rimorchio leggero, même bu fekkee dañoo lonk ab rimorque bu oyof, mais massa fino a 750 kg. Rimorchio leggero mooy bi nga xam ni poids am ëpp 750 kg. beneen bi ci toppaat dafa wax ni la patente di categoria B consente di condurre tutti i tipi di quadricicli a motore. mu ne patente bi daf lay permettre nga dawal quadricicli a motore yëpp. waaw loolu mooy la demande vero yi mooy vere yi nekk fii yi ci des yëpp ay falso la.